ndax man ngeena jog organisé yeneen taw yo xamne seen man gis nit ñi da koy organisé bu tuk yi te yeen ak mu jot ngeen taxawé ko taxawé bo xamne da ngay tek mak ci contenté xalé ko tan ci goor ci contenté jigeen ci ko ngi leen sant directeur man ci sama wal nak ak yeen mom danaka du duma ma wax sama xol li dama la yéene yalla la ci wax rek do moy sama yéen dima yéne xalé dal yalla ñu ko yalla fa yalla samu len bu leen bu du wërsek barké ko ci liggéey yalla yalla barké sa liggéey defal la ci lo xamna ko wër sa jox yalla yalla taxaw len di ngeen def fon tan na ci lo ah li ci def nak da ko wax xey da ko xey sa xey sa nga ma feel mako parce que sama bëgg yu yalla moy mo nga sant na xalé bu baax gëremal le assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.